Ndoye champion de Yarah moom moo nekk nii di wane boppam waaw waaw Moussa Ndoye ngeen amoon nii de en direct sur TV. Moussa Ndoye mu ngi en forme étape forme bu excellent la yor ginnaaw bu mu duggee ba ñëw mu ngi indi étape bu excellent mais nag ñoom wës jàmbaar waaw yaram yee tàng yaram yee tàng yaram yee tàng Moussa Ndoye la face de Yarah yaram yee tàng sumeeku na ay lamb Moussa Ndoye nee naa leen yaram yee tàng fii tey ci Yarah tey lamb woote fii ci diwaanu Yarah Moussa Ndoye ñëw di bëgg amateur yi di bëggal fans yi waaw pour l'instant nii parce que yéen Yàlla Mouhamed pare naa si tout le plan mais naka ay ñëw rek ndax Yarah déggoo li booy yi wax tey dañuy teg sunu bëgg waaw jox naa sama góor bu ma kenn jaxase kenn pare naa sama góor mais ñoom ñoo tamit seen loxo fi ñu war a teg waaw ku ne xam ne Moussa Ndoye raisonnable man pare naa pour bëre ñoom comme ñun ñooy wax man waxuma kon li Yarah bëgg la laa bëgg ndax man nee naa man ndaw Yarah laa man ndaw Yarah laa Yarah boo bi la seen mag lii nii dañ koy dund si dëkk bi ay yeneen ak yeneen day amaat yu mel nii mais problème ñu mbëru Yarah yi par nañ ñu ànd di entraînement ñu ànd defandoo lépp di préparer le 4 février carte Yarah war na ko yàlla may ndam moom mos jàmbaar muy Loosoo muy Ama bu ndaw muy Ama benn Ama bu Yarah ñëpp ñoo bokk di entraîné ba jour ak ñëpp ñoo bokk di entraîné ñu remercier ñëpp nag waaye Yarah yëpp daaw ñu kenn honorable député Babacar Mbengue ñu koy nuyu bu baax a baax mooy li ginnaaw lu waay wax ne moom la dañ ko ñaanal yàlla bu baax
kontaan nañu wax ñun ñëpp te dèjà sa jàmm ak ñu ko fay di ko wax ni yàlla ma yàlla defal cat mais Yarah dañu war a am titre roi des arènes te incha allah rabi pare naa pour indi ko su ma daaw su ma waxoon pare naa mën naa leen nax mais ren dama pare pour indi roi des arènes ren dama maa ngi doon commencé lamb rek Moussa Ndoye ñu ngi doon doon mbër ñu ngi doon préparé sama carrière mais ñu doon commencé daa ne gars yi xale laa comme ñoom ëpp leen doole barki alxuraan màgg naa am naa doole. barki yéen a yàlla Muhammad daaw ma benn combat. billahi lisi la ilaha illa huwa daaw ma combat. pare naa Moussa Ndoye pare na ku xool Moussa Ndoye xam Moussa Ndoye pare na leer naa la pare naa barki Seydina Muhammad combat awuma 15 jours sax bañu ma parce que pare naa nangu ma damay complété rek dem sama yoon di nuyu sama gars yi bu baax a baax maa tudd maa ngi nuyu baax amu fay mu jàmbaar ak gars yi ñu toog am seen fay parce que ñu benn lañ nañ d'accord ñun ñi benn lañ ñu ne ñu ñëpp benn lañ mais nag ñu ko ñëpp ñaanalal ñu Mansour Diouf ñu ko ñëpp ñaanalal aw ñu fayam parce que vraiment day boole di wax lii folo bu ñu xeeb bu ñu fuloo nañ ko jàpp suñu bopp ñun samay rakk lañ ku bëgg a jàmm jàmmal leen ku ñëw si man ñëw si jàmbaar wala caatu Yarah wala Loso wala benn mbër ma lay boole te ku dem si ñoom ñu ñëw si man nañu bàyyi ñu ànd suñu sago nañu bàyyi ñu ànd su te Yarah tax ñun ñu ngi gisante ñu ngi ànd ñu ngi fo ñu ngi kaf ñu ngi ree kon nag gars yi maanu suñu mbëri dara amu si nag mais dama bëgg damay alerte laa def parce que boo alerté wul fii daanaka boo bëgg dégg waa yàq na xel damay alerté dañu bàyyi ñu liggéey su may rakkaram su may lépp lañ yal na yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp yàlla ñu ni tudd roi des arènes su ma bëgg ni yàlla nañ ko ni ñoom ñi barke alxuraan karim jaajëf ay wës bay wax ci loolu waaw da wax na lépp amul leen lu ci wax di ko wax ni dañuy rafetlu lii muy lamb ji nga xamante ni day suxalaat lamb Yarah jeunesse bi gën a dundaat lamb ndax lii dafay xawoon tey muy ay babatu koña gi dafay teewoon ndax insécurité ndax ak violence lamb ji ñoo nga gisee moo ngi neex amul xeex amul xuloo semi yaa ngi fi ñëpp a ngi toog ñoo ngi taf ñoo ngi ree pour Yarah ñëw noonu ndax mu neex ñu wax yàlla na continuer nii soo ay ree la rek ndax xale yëpp Yarah lañ dëkk ci biir la xëy na fii formation la rek ndax ñun ñëpp jaar nañ fi bëre nañ fi ay mbapat fii leen génnee ñun ñëpp fii leen génnee formation la rek dañuy wax gars yi gën si jàpp autorités yi tamit gën si jàpp ñu suuxal ko muy ñu koy décentraliser muy dem sat koñ bu nekk di ko tëgg su yàggee lamb Yarah dina gën a soxal quoi dañuy am contentement bu baax a baax. mais wës mais moom fan la teg bëtam wës fan nga teg sa bët. waaw sama bët moom ku teg sa bët si Moussa Ndoye rek man si yow laa teg bët ñii laaj Moussa Ndoye ñëpp nañ ñëw jaar si man ba pare waaw soo ko yëgee kon yooyu blocage waaw mën naa blocage waaw comme li mu doon wooyee Moussa Ndiaye waaw di ko wax Moussa ku la jàngal blocage waaw ndaxte ku bëggoon dajeeg Mbaye Gueye waaw il faut nga dajeeg Mbiite waaw léegi bu ma la rek Moussa rek nga jaar si man ba pare soo ko yëg si waaw aywa jërëjëf merci champion aywa